auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom tuuba kon ñi ngi woon ci waxtaani sëriñ tuuba wala tombi borom tuuba ci xaaj bu njëkk bi waxi sëriñ bi ci addiya masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin ambatat sab'a sanabil ila axiri sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na bokk na ci njariñi addiya day barkel lu bari woon di bari lu néewoon di def fu dara nekkul wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ñaari naar yu doon sàkku ndimbal ci moom mu wax sëriñ Aliyu Ture ndax am nga juróom-ñaari téeméeri dërëmi ngurdu mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko àndal maag ñii jox leen ko mu ànd ak ñoom jox leen ko teg ca ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ne leen maa ko màggale ndigal gi ma ko sëriñ bi digal ba mu ñëwaatee leeral ko sëriñ bi mu ne ko Aliyu Ture fopp alal ju la lew joxe ko te yàlla rek tax moo di ñeme waaye xeex a xuloo ak luubute rek la wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na alal yi dikk ci moom ñetti xaaj lañu sawara suuf ndox alali sawara ku ko lekk lakk alali suuf ku ko lekk faatu alali ndox moom dara nekku ci wóor na am na ko mas a jox sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo derub gaynde bi muy dellu sëriñ bi joxaat ko ne ko bañu ren bi lañu mën a jullee wér na lool am na ñu ciy dolli te bariwul ñu ko ñemee ren bi waxi sëriñ bi ci doomam yi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na ci sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu dama am ci moom yaakaar nee nañu itam lu bari lu mu daan def ci yooyu yi da ko dolli ca bisub ganeem àdduna nee na itam ku mën tur wi du tàbbi sawara siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu da daan ubbiku lool bu gisee sëriñ Abdul Xaadir wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na saalihu sama dooma wér na xëy na daa bëriwul woon lu mu daan wax loolu ci kenn allahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na sëriñ Sohaybu sama baay la wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na ci sëriñ Murtada kuy gudd ab tànk la ci penku bi radiallahu taala anhum wér na wallahu bi kulli shay'in alim waxi sëriñ bi ci ñi ko topp wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri za naf'in bila darari sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na ñi ànd ak man ñaar lañu ba ñett am na ñoo xam ne pàggu téef moo ma booleeg ñoom am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñi nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma saa borom ne danaa la wàcce ci kaw suuf nga doon jëwri ni yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam njëkk bind mbindeefi la ma booleeg ñoom it ba ñu ñëwee juguñu ca la ma bëgg wenn yoon moo tax noppal nañu ma sagal nañu ma ni ñu ma noppale moo di yowmal xiyaamati duma leen fóot ndax takkuñu li ñu ma sagale moo di yowmal xiyaamati ku fa gënu nit yaa fa gën ñi nga xam ne pàggutéef moo ma booleeg ñoom ñaari xaaj lañu ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seeni bët teggeeku ca wenn yoon ba ñu am ko ñoo ñi noppal nañu ma waaye xaaj bu njëkk bi ñoo ma leen gënal beneen xaaj bi moo di ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax waaye dañoo xool laneen ba loola muur seeni bët ñu topp ko ñoo ñi bu ëllëgee li ma saa boroom may ci lay doone ndox ak saabu fóot leen ba ñu set wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo mas naa wax ca Jolof sëriñ Faadilu ak sëriñ Masamba ak sëriñ Moo Roqaya Buso radiallahu taala anhum man mii duma bàyyi kenn man mii duma magi kenn man mii duma nijaayi kenn li ma yor day jaay ku jébbalu rekk moo ko moom wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na ñi aju ci man ñeenti xaaj lañu ku aju ci man di jaamu yàlla di ma liggéeyal ni ma ko bëgge kookee buy faatu di tàbbi àjjana dee su ko xisaab àdduna ak àllaaxira ku aju ci man di jaamu yàlla te duma liggéeyal kookee ci fen wu nëbbu la nekk
ku aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu yàlla kookee danañ ko xisaab ci àdduna waaye dee su ko xisaab ëllëg ku aju ci man du ma liggéeyal du jaamu sunu boroom kookee jotewuma ak moom dara àdduna ak àllaaxira wér na lool waxi sëriñ bi ci maam Cerno sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba muy nekk gànnaar nee na ci maam Cerno radiyallaahu taala anhu képp ku koy romb di ma fekk si fii te woowuma la fi boo déggoon waneen wàllu yi faneen itam seeti ko wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ànd ak man doy na waaye ànd ak Cerno ëpp na am na ñu ciy dolli ku ànd ak man bu ëllëgee sunu borom dana la fay akub yonenteem salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam ma fay la ku ànd ak moom danañ la fay mu fay la wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Cerno xamal naa ko la ma xamoon booleeg la mu xam wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ko moom maam Cerno ni ma soppe yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa baarak nga ma soppe moo tax loo bind mu am man lu ma xalaat mu am kon bul bindati wér na xëy na lu mel ne taalif la koy wax wallaahu alam waaye am na ku ne ma nee na ko lu ma ñaan mu am waxi sëriñ bi ci maam Seex Anta sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo ko digaloon muy jàng Nuurud Daarayni mu wax ko luy xamle ak bari sëriñ bi ne ko wutal ku la koy jàngal nga di ko dégg siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxoon na ko moom maam Seex Anta luy tegtale ne ci def lu ko neex lay yéege ci yàlla tabaaraka wa taala wér na lool waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xasiide yi ñoo sàkku fa seen boroom Masamba di leen bind moo tax mu leen di bind siw na waxi sëriñ bi ci sëriñ Mandumbe sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma Mandumbe jox kenn joxuma ko li ma Ibra Faal liggéeyal kenn liggéeyaluma ko siw na lu ci nekk ca jamono jamu koy wax lay takk wallaahu alam waxi sëriñ bi ci Seex Ibrahima Fall sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ak sëriñ Abdul Karim Touré radiyallaahu taala anhu ci Seex Ibrahima Fall radiyallaahu taala anhu waxtaan wu yàgg te lépp lu mu wax du ca dell ba mu yàgg mu teg baaraamam ci bëtum ndey jooram ne ko loo mën di gis Ibra Fall raw na tegaat baaraamam ci noppum ndey jooram ne ko loo mën di dégg Ibra Fall raw na wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dénkaane koo wóolu Cerno laa wóolu dénk naa ko la ma doon dénkaane maye ku la neex Seex Anta mooma neex may naa ko la ma doon maye jënd ku am njëg Ibra Faal am njëg jënd na la ma doon jaay siiw na ñii nettali ku nekk ak waxinam nettali itam ñëpp dañu dul maase di indi fa ñu tàmbalee ba fa ñu yem waaye lii ku ko dégg da nga xam ne am na lu waral mu wax ko ak lu ko jiitu wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa toog teg ñaari loxoom ci boppam naan Ibra Faal de gërëm naa ko sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu laaj ko lu ma ko defal ndax mu man koo def mu ne ko damaa teg fa ma saa borom teg wér na sëriñ bi nee na ci ay mbindam sunu borom màggal na ko kéem ak màggam moom wallaahu alam wa alam waxi sëriñ bi ci sëriñ Daaru Xasan Njaay sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci sëriñ Xasan Njaay radiyallaahu taala anhu ku yeex mu dab la siw na wala ku gaawul mu dab la nee na itam lépp lu ko nit di rawee ci yàlla tabaaraka wa taala ak jagle lay doon waaye du doon ak góorgóorlu ci lu baax wallaahu alam waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Karim Touré sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Seydina Jibril alayhi salaam buy ñëw ci man léeg-léeg xëy na la bëgg a wax melaw Abdul Karim Touré lay yore ndax daa nuroog daxyatul kalbi yi wér na lool li dañuy xamal ne Seydina Jibril alayhi salaam daana ñëw ci sëriñ bi te bind na ko lu bari lool ci ay xasidaam bind na itam lu bari lool luy xam le ne da ko daan gis di ànd ak moom ci liggéey bi ba tey lii danañ xamal ne malaaka yi dañuy yor jëmm yu leen neex loolu war naa tax ñuy yokk sunu maandu ci mbindeef yépp tey ami teggiin ci ñëpp wallahu alam waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba Jóob Saam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallaahu taala anhu luy xam la ne mbooleem tiit ya ñuy wax bis penci bokku ca wér na lool waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdurahmaan Lo
sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo digaloon sëriñ Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhu muy naafila alquran jépp ñaari ràkkaa ci guddi wér na lool lii dana noo xamal ne tudd yàlla lu mu bari bari du doy wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na xéewal yu ñenn yore bu leen soxla woon ñooñee duñu leen gis wér na lool ndax sëriñ bi nee na ko sunu borom bu doon jeexal bu la fayee jeexal wallahu alam waxi sëriñ bi ci sëriñ Balla Faali Jeng sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ku ko waxoon dama bëgg ku ma defar taqoo la laaj te fii mu ne mënatumaa taqoo kenn dangay taqoo ku ma defar Balla Faali defar naa ko wér na lool sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu bari na lu mu daan nettali lii wallahu alam melaw jaamuk sëriñ bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana dundal diggante timis ak gee ci jàng alquran rawante naag ñaari saar yi suratul baqara ak al imran wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu guddi gi daana ci naafila alquran ak di ko tari di dox xaaj bu mujj bi da ci daan bind li ci ëpp suba teel daana jàng di ko xool ngoon gi itam daana ko tari buy bind du ko teree di tari julli juróom yépp ci mbooloo la koy jullee mësuta tiim lu dul benn yoon ginnaaw bi mu xamloo ba noppi wér na melaw sëriñ bi ci bind ak jëfin sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu guddutoon ci taxawaay gàttul itam daa diggu doomu buy dox day gaaw lool bay raw ku mu àndal wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dénk ko la daa wax waaye daawul wax dénga ko wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daawul nangu kenn jël dara wala mu teg ko te waxul bismillaahi naka noonu daawul nangu kenn di jëfandikoo dara ci loxob càmmooñ ci ay mbiram wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ma doon genewaat àdduna saalum laa koy defe bu ma doon jàngaat gànnaar laa koy defe wër na fi mu ne nag lépp lu baax mi ngi ci ab dëkkam ak yi mbindam wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu daan wàññi day wax benn ñaaru ñett boo ne benn ñaar mu ne daa tubaabi siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay tomb am ci taalibe yi ku indi addiya teg ko ci kaw kaamil bu mu tegoon foofa bi sëriñ bi geesoo ba gis ko daal di koy sànni wax ne xamuma kañ la fi seytaan yi gëj a dugg waaye tey dugg na fi nañu jël 27 ci xaalis bi jënd ca ñeenti sondeel taal ko ci ponki néeg bi siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa romb ab tool ci aw fasam mu dagg bantub xat mu taxaw fa xaar ba boroom ñëw mu jéggalu ko wala mu fay ko door a dem wér na nettali bi bari na lool yu ko nuru yooyu xamle ak sàmmonte wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu gaawub diggi weeru tamxarit la mujj a watu sëriñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu moo ko wat mu jox ko kawar ga ak yàddiitu guro ne ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana teg ab kaamil ci boppam door a kaalawu wër na xëy na daa am jamono yu mu ko daan def waaye yor gi ci loxoom moom da koo taqoo woon wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa génn ñu koy lalal fi suuf mu yeggi suuf ne walarda farashnaaha fa ni'mal maahiduun wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa génn ci jàkka ji am naar bu ko dab ne ko yaa sayq maa salakakum fii saxar di ko junj ay taalibe yoo xam ne dañu doon sàkket ba julliwuñu di ko xamal ne loolu jëfi ñoñ sawara la ndax xaalu lam naku minal musallina ji ci topp sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallin di ko xamal ne taxuta mucc ci sawara daal di digal taalibe ya ñu firi lañu jotoon a sàkket ginnaaw nodd gi wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas na ànd ak sëriñ Mañaaw Silla radiyallahu taala anhu booba seeni at bëriwul ci àdduna ba yegg ci menn pax sëriñ bi ne ko yëral mu yër sëriñ bi ne ko ndax lëndëm na mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko bàmmeel ko gën a lëndëm ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi la ko wax luy xamle ne boobee la ko musal ci lëndëmuk bàmmeel ak i tartaram wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mattum jalabaan
sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee nañu mattum jalambaan la daan taaloo wér na lool mboolem bant yi bu ci nekk am na njariñ wallahu alam